ndaysan arbi lañan ay jëm ba xappale gen ndaysan ganna bañ mi tawé nando ñawat supporter soufflé amateur soufflé reporter soufflé cadre rôle fam bal li nga xamanteni ni ma objectif yi arbi soufflé wat combat bi digënté mari ak africa pip ñom ñaar ngi nonu mahadi ak africa pip bëri na combat bu neex ñom ñaar combat bu neex lañu bëre légui légui ñom ñaar Daisan Marek Afrika Pip Afrika Pip Daisan ay crossé Daisan Marek Afrika Pip Marek Afrika Beren 5 minutes Daisan Marek Afrika Pip Marek San ay tar combat bi Mari amna ñaar Afrika bi am ben Mari ak Afrika bi Ndaysan Ndaysan attention mais li lu doli ba kaw do ba be xalé yi dédé ay way Mari ak Afrika bi Afrika Pip ak Mari Mari ak Afrika Pip attention Afrika Pip ak tour Mari ak Afrika Pip Mari bëgg na japat Afrika Pip bañ na japat na ci gemb la Mari japp na Mari ak Afrika Pip Mari sa ki sare la japp Ndaysan Made ak Afrika Pip ni ngi jappante ñom ñaar Made ak Afrika Pip ngi nonu Made ak Afrika Pip ngi nonu ba legi ñi ngi jappante Made japp na bëgg Made Afrika Pip ñu nanon bu koy do tag bañ na Ndaysan La ilaha illallah Wa ilaha illallah Wa le lu do Wa Mari lo def ni Wa Afrika Pip lo xolé bañ def la li ay way Mari bi ay way jira Mari Wa jala ma li jala ma wa kër Mari ay way jira ay wajile la ilaha illallah ay wajile ndaysan ay wajile